asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada ñu dikk tey indi leen benn vidéo bu ndaw rek ci capitolo 25 muy manutenzione ed elementi del veicolo. Ñu choisir ci quelques quiz commande vere yi expliqué ko ñu war a commencé ci curva yi percorrenza di una curva maanaam naka ngay dawee ci virage boo nekk virage nga war a comporté yoo ñu commencé tey ci ñetti demande vere yi nga xam ne moo jëm ci curva mu ne quando il veicolo percorre una curva jamono ji nga xam ne véhicule baa ngi daw ci curva bi è assoggettato ad una forza che tende a spostarlo verso l'esterno mu ne dafa am benn force boo xamante ni day mel ni da koy buux pour mu génn virage bi xam nga boo nekk ci virage bi am na ñaari force yu ci nekk am na force boo xam ne day mel ni boo amul contrôle mën na laa génne virage bi def ci àll bi wala beneen force boo xam ne dalay xëcc mel ni dalay bëgg a dugal ci virage ba nga viré virage bu ëpp waaw léegi nag fii dafa ne bu fekkee da nga ne ci virage am na force boo xam ne dalay mel ni dalay xëcc jëmale la ci biti pour nga génn virage bi loolu nag bu fekk oto bi nga yor baax na pneu yu baax te nga daw du yem du am beneen mu ne quando il veicolo percorre una curva jamono ji nga xam ne véhicule baa ngi daw ci virage la velocità eccessiva può provocarne lo sbandamento mu ne vitesse bu bari velocità eccessiva mooy vitesse bu bari mën naa indi sbandamento mën naa tax véhicule bi déraper mën naa tax mu déraper nga perdre contrôle quando il veicolo percorre una curva jamono ji nga xam ne véhicule baa ngi ci virage la velocità eccessiva vitesse bi nga xam ne dafa ëpp può provocarne il ribaltamento mën naa indi ribaltamento mooy mën naa tax mu këpp sbandamento mooy dérapage ribaltamento mooy këpp mu daanu ñu dem ci beneen bi ribaltamento in curva maanaam këpp véhicule bi ci curva maanaam daanu bi muy daanu ci virage day faral di am mu ne ribaltamento in curva del veicolo è favorito da un carico posto in alto mu ne bu fekkee carico bi dañ ko aj mu ne féete kaw ci véhicule bi loolu day tax boo nekkee ci virage mën naa daanu nga gis camion boo xam ne dafa carré lu bari loo xam ne dafa kawee ci kaw bu nekkee ci virage mu jékki-jékki rek weng dal di daanu ribaltamento bu nga ko xoolee camion bi nga gis nii seconde voie bu nekkee ci virage bi am na nu muy dawee lim carré kawe gim kawe nu muy def day daanu ñu lay def day ribaltare ñu jël exemple ci camion bi gis nga ni def moom ci virage bi mi ngi ribaltare moom tamit loolu la mu ne bu carré bi lu muy gën a kawe ci la gën a nekk en risque pour def ribaltamento in curva. Il ribaltamento in curva del veicolo è favorito dal carico non stabilmente fissato mu ne ribaltamento in curva bari na lu koy indi tamit bokk na ci carico boo xam ni maanaam fixé woo ko stabilmente maanaam tegoo ko tegin woo bu baax fixé woo ko defaroo ko systémare woo ko loolu dana indi ribaltamento in curva. Il ribaltamento in curva del veicolo è favorito da una ridotta distanza tra ruote dello stesso asse mu ne ribaltamento in curva li koy faral di indi mooy ridotta distanza ci diggante axe yi bu fekkee pneu yi bokk même axe seeni distance bu fekkee dafa jege lool day xat mooy tax mu daanu li ñuy woowe carreggiata bokku na carreggiata bi ngeen xam ci strada mais ci diggante pneu ak pneu yi bokk même axe bu fekkee distance bi leen séparé yaatuwul lool buy tourner buy virer mën naa daanu waaw su ma ne carreggiata boobu mooy li ngeen di gis nii diggante ñaari pneu yi espace bi diggante bii nii mooy carreggiata di un asse léegi carreggiata bi bu fekkee dafa xam bu nekkee ci virage mën naa daanu mën na oto def ribaltamento comme bi carreggiata ruote yoo xam dafa jëmelaate moom ni lay mel bu fekkee dafa xat bu nekkee ci virage mën naa tax mu daanu mu ne il ribaltamento in curva del veicolo è favorito da un raggio di curvatura della strada piccolo maanaam rayon curvatura bu strada bu fekkee virage bi dafa viré ba mu ëpp dafa xat lool tamit dana tax ribaltamento in curva am mën naa tax mu këpp waaw su ma waxee raggio di curvatura gis nga courbe bii nii muy virage bi
li mooy rajo li mooy rayon bi commencé fii ba fii bu fekkee dafa gàtt rajo bi dafa gàtt diggante bi nga xam ne moom mooy rayon bu fekkee dafa gàtt loolu day faral di indi ribaltamento day tax véhicule bi mën naa tax mu këpp mu daanu quiz yi tamit danañ faral di wax tamit ci forza ribaltante mooy force bi nga xam ni mooy faral di daane véhicule yi force boobu nag nee na la forza ribaltante in curva aumenta all'aumentare della velocità vitesse bi muy gën a bari force bi di gën a bari léegi nag ñu jàll ci condizioni dei pneumatici maanaam pneu yi ni ñuy war a mel per una maggiore sicurezza bu fekkee danga bëgg am sécurité bu doy bisogna utilizzare esclusivamente pneumatici delle dimensioni previste dall'omologazione del veicolo mu ne da nga war a utiliser véhicule yi nga xamante ni dafa am homologation pour véhicule bi ngay dawal véhicule bu nekk ak pneu bu dëppoog moom pneu boobu nga war a monter bul jël n'importe quel pneu daal ko ci monter per una maggiore sicurezza bu fekkee bëgg nga am sécurité bu doy sulle ruote dello stesso asse bisogna utilizzare pneumatici uguali maanaam pneu yi bokk axe bu ñu ne axe naan ci woon benn image léegi mu ne da nga war a boole pneu yi bokk ci même axe bi waaw bu ñu ne axe boo xoolee image bi autocarro bi ñaari axe la am mooy fii ñaari pneu yi nekk fii axe la ñaari pneu yi nekk fii axe maanaam kii fii pneu yi fi daje ñoom ñoo bokk même axe fii pneu yi fi nekk ñoo bokk même axe mu ne nag bu dee pneu kanam yi pneu yi fa nekk ñu bokk axe dañoo war a nuroo pneu ginnaaw yi même chose loolu day tax sécurité bi gën a bari mu ne per una maggiore sicurezza bisogna controllare le condizioni dei pneumatici anche sui lati mu ne danga bu fekkee daa bëgg sécurité bu doy danga war a contrôler condition pneu yi même ci wet yi pegg yi per prevenire improvvisi scoppi o sgonfiamenti pour fexe ba du jékki-jékki exploser wala mu peer waaw boo ko doon contrôler amaana balaa peer wala mu exploser da nga ko xam ba changer ko per garantire l'adhérence et la stabilità del veicolo pour am adhérence mooy contact bu baax bu pneu bi war a am goudron bi ak stabilité bu baax bu véhicule bi bisogna controllare che la pressione di gonfiaggio dei pneumatici sia quella consigliata dalla casa costruttrice mu ne da nga war a vérifier xool ndax pneu yi nga xam ne moom nga monter mook li nga xam ne ñi defar oto bi dañuy wax ni moom nga war a monter ñoo yem waaw librette boo gis véhicule bi nag am na librette mooy carte de circolazione carte bi bind nañ ci véhicule bi ban pneu la war a monter pneu boobu nag nga war a fexe di ko am bañ a monter beneen bu bokkut ak moom beneen bi dafa la pressione di gonfiaggio è troppo bassa maanaam ñàkk a def air bu doy pression bu doy ci biir pneu yi dei pneumatici ne provoca l'anomalo consumo ai bordi mu ne loolu day tax mu xoosoo ci boor yi ci anam boo xam ne du normal day xoosu fii bañ a xoosu fële loolu mooy anomalo consumo léegi nag ñu ñëw ci baatu sospensioni baat boobu dina ñëw ci ñaari mbir yu bokkut keroog dafa am ko waroon laaj ne moom day dégg sospensione della patente ak sospensione dei veicoli affaire bi jaxase ko ñaari mbir yu bokkut ndax sospensione della patente mooy nit ki def loo xam ni day tax ñu suspendre patente bi ne ko fii ak nangami weer bul dawal oto bi bul dawalee patente bi ndax yow da nga def infraction loolu mooy sospensione della patente sospensione del veicolo nag del veicolo mooy li ngeen di gis nii ci pneu yi nga xam ne da lay permettre oto bi am confort oto boo xam ne suspension yi baaxul da ngay yóbbaale bi ba mu yàgg mu ne sëñ bi sa oto bi neexul te ndax fi ngay jaar foo dugg boo duggee ci kàmb ma yëg ko sama yaram boo jógee xeer ma yëg ko sama yaram loolu mooy suspension inefficiente boo xam ne baaxul suspension nag li nga xam ne moo ko composé mooy amortissatore da nga koy dégg lu bari mooy li ngeen di gis nii nga xam ne dafa am lu ciy nekk loo xam ne mooy tax ñu naan amortissatore cariche ak scariche am na les molle mooy ressort yi nga xamante ni ressort yi nga xamante ni mooy tax muy mën a yéeg ak wàcc te doo ci am problème yow mi ne ci biir lii daal mooy composé sospensione ak li ñuy wax assale fii nii mais li daal li gën a bari li gën a bari li ñuy dégg ñun mooy ammortizzatori ak sospensione léegi jàppale ni lii mooy sospensione yi day tax oto bi fu mu jaar lu metti asperità della strada lu metti yow mi ne ci oto bi doo ko yëg si yaram moom moo koy dëkk moom mooy jël metti bi moom moo koy àttee ba nga xam ne du egsi ci yow moo tax ci quiz bi mu ne le sospensioni di un veicolo a motore sospensione veicolo bu am moteur
sono poste tra il telaio et les ruote mu ne day ne ci diggante telaio bi mooy châssis véhicule bi ak pneu yi maanaam xottu keesu véhicule bi ak pneu yi ci diggante bi la sospensione yi di nekk. Le sospensioni di un veicolo a motore, sospensione veicolo a motore, servono a garantire un buon confort di marcia mu ne moom day tax oto bi gën a am confort gën a neex. Le sospensioni di un veicolo a motore servono a garantire che le ruote rimangono aderenti al fondo stradale mu ne sospensione yi tamit day tax pneu yi am adhérenza maanaam am contact bu baax ak fondo stradale maanaam goudron bi. Le sospensioni di un veicolo a motore, sospensione veicolo a motore, servono a smorzare gli urti trasmessi dalle asperità del terreno mu ne day tax maanaam lépp lu jóge ci goudron bi nga xam ne daa waroon ñëw ci yow maanaam ci naqari waaye ak mettit moom moo koy amortir moo koy téye ba du egsi ci yow mooy tax mu neex daal confort bi ba tey moom lay wax. Le sospensioni di un veicolo a motore collaborano a rendere più confortevole e sicura la guida mu ne moom day collaborer ci fexe ba nga xamante ni véhicule bi da gën a am confort gën a am sécurité moom sospensione yi ci des ni ay demande falso la yoo xam ne bu ñëwee da ngay def falso rek. léegi sospensione boobu comme pièce mécanique bu mu mel doon day baax ba mu yàgg mu yàqu cause di sospensioni inefficienti daal mooy tax muy inefficiente muy am problème. Le sospensioni possono diventare inefficienti per usura o per aver subito urto troppo forte mu ne sospensione li ko mën a def mu inefficiente maanaam mu yàqu mooy usura maanaam mu màggat wala mu def urto bu forte maanaam mu dal fu mu mbëkk fu metti wala oto bi def mbëkk ci dara mën naa tax mu yàqu. Un veicolo con sospensioni inefficienti ha problemi di tenuta di strada mu ne véhicule boo xamante ni amul sospensione yu baax mu ne kooku problème tenuta di strada daal tenuta di strada mooy contrôle bi nga xam ne moom la véhicule war a am ci strada bi mën a toog normal di daw normal. Il sovraccarico mooy surcharge maanaam surcharge oto bi dafa tegal ko poids boo xam ni ëpp na li nga xam ne moom la waroon a caricare può comportare la rottura delle sospensioni mu ne loolu mën naa tax sospensioni yi yàqu. Il sovraccarico del veicolo può comportare la temporanea inefficienza delle sospensioni mu ne sovraccarico bi mën naa tax sospensione bi am inefficienza temporanea maanaam mu am diggante boo xam ne du dox ni mu war a doxee. Il sovraccarico ripetuto maanaam di surcharge oto bi lu bari di ko ripetere del véhicule bi può comportare la rapida usura delle sospensioni mën naa tax sospensione bi gaaw a yàqu. Un veicolo con sospensioni inefficienti riduce il confort di marcia mu ne véhicule boo xam ne sospensione yi baaxul day tax confort bi nga waroon am yow ci biir doo ko am. Un veicolo con sospensioni inefficienti aumenta l'affaticamento alla guida del conducente mu ne véhicule boo xam ne sospensione yi baaxul day yokk coono yi chauffeur bi yow mi dawal da ngay sonn parce que da ngay lépp foofu jaar rek da nga ko yëg si yaram. Un veicolo con sospensioni inefficienti può avere come conseguenza l'anomalo orientamento dei proiettori anabbaglianti mu ne véhicule boo xam ne sospensione yi baaxul mën naa tax lucce anabbagliante yi nga xam ne daa war a tàmp ci suuf mu daal di koy far def lucce abbagliante maanaam lampe boo xam ne waru gêner kenn mujj di gêner nit ñi waaw sospensione yi ñoo baaxul. ñu jàll léegi ci ammortizzatori yi sànq doon naa expliquer lan mooy sospensione ci biir sospensione ammortizzatore ci la bokk léegi nag lan mooy ammortizzatore ak sovraccarico véhicule lan lay jural ammortisseur lañ koy wax ci français. Gli ammortizzatori di un veicolo a motore servono a ridurre le oscillazioni delle sospensioni mu ne ammortisseur yi moom day wàññi oscillazioni yi nga xam ne moom la sospensioni yi di def maanaam yéeg ko wàcc bi muy def ammortisseur yi moom moo koy amortir ba du ko def lu bari. Gli ammortizzatori collaborano alla tenuta di strada del veicolo mu ne ammortisseur moom day collaborer ak li ci des lépp pour nga am véhicule bi am lu ñuy woowee tenuta di strada maanaam mu am contrôle bu doy. Gli ammortizzatori servono tra l'altro a garantire la tenuta di strada del veicolo mu ne moom day garantir tenuta di strada li mu wax ci kaw répété waat rek. Il sovraccarico del veicolo può rendere inefficienti gli ammortizzatori mu ne surcharge véhicule bi mën naa tax ammortisseur yi du baax maanaam sovraccarico moom jàppale ni baaxul mooy surcharge teg oto bi loo xam ne attanu ko. Il sovraccarico del veicolo può comportare un'usura precoce degli ammortizzatori mu ne sovraccarico véhicule bi
mën naa tax oto bi am toujours précoce maanaam mu teel a yàqu lu précoce moo xam ne dafa def li mu war a def avant heure bi waaw. léegi ci amortisseur yi ñu ngi wax ci ammortizzatori scarichi ak ammortizzatori carichi mu ne gli ammortizzatori scarichi provocano un comportamento anomalo del veicolo. Ammortizzatori bu fekkee dafa scariché day tax véhicule du comporté wu ni war a comporté wu. Gli ammortizzatori scarichi provocano un comportamento anomalo del veicolo particolarmente in curva mu ne amortisseur bu fekkee dafa scariché day tax véhicule bi bu nekkee ci virage comportement du baax maanaam doo ko mën a téye bu nekkee ci virage. In un veicolo a motore, ci véhicule bu am moteur, gli ammortizzatori scarichi provocano l'usura non uniforme del battistrada dei pneumatici. mu ne amortisseur bu fekkente ni dafa scaricare day tax pneu bi battistrada pneu bi xoosoo noo xam ne du nekk lu uniforme maanaam loo xam ne du uniforme maanaam du maase day xoosu benn côté beneen bi mu bañ a xoosu loolu moo tax mu nekk non uniforme. In un veicolo a motore, ci véhicule boo xam ne dafa am moteur. Gli ammortizzatori scarichi aumentano il rischio di rottura delle molle delle sospensioni mu ne ammortisseur bu fekkee dafa déchargé day tax molle maanaam ñu koy resolu amortisseur yi day suspension yi day gaaw a yàqu waaw day gaaw a def rottura. In un veicolo a motore ci véhicule a motore gli ammortizzatori scarichi provocano una diminuzione del comfort di marcia dei passeggeri mu ne ammortisseur bu fekkee dañu am problème day tax passager yi ni ci véhicule bi duñu am confort bu doy maanaam du neex ci ñoom. In un veicolo a motore gli ammortizzatori scarichi peggiorano la tenuta di strada mu ne ammortisseur bu fekkee dafa scaricare day peggiorare day tax maanaam tenuta di strada contrôle bi nga waroon am ci strada bi du baax. léegi ñu tëjee vidéo bi ci sterzo ak servo sterzo lan mooy sterzo mooy volant bi mooy li ngay teeg sa loxo booy dawal li lay direction bi mooy volant bi nga xam ne mooy yore direction bi. léegi servo sterzo moom benn ak dispositif la bu ne ci oto bi boo xam ne day tax volant bi gën a neex ci yow nga mën ko gën a mën a manipuler xam nga imaginer lu toll ni camion nga mën koo tourner yu fu la neex yóbbu ko xam nga ni sa doole yóbbu ko dafa am lu la ci dimbali. mu ne in caso di malfunzionamento del servo sterzo bu fekkee ne servo sterzo bi liggéey ni mu war a liggéeyee lo sterzo diventa pesante volant bi dafay diis. in caso di foratura di uno pneumatico bu fekkee ne benn ci pneu dafa bënn lo sterzo tira nella direzione della ruota forata mu ne volant bi daf lay jëmee ci direction pneu bi nga xam ne moo bënn comme tey boo nekkee ci oto bi di dawal ñaari pneu yi ndeyjoor ak càmmoñ bu càmmoñ bu bënn volant bi day wiñaaru dem càmmoñ loolu la war a def mais du dem ci direction opposée. Al fine di garantire la sicurezza della circolazione mu ne pour yokk sécurité bi ci circulation bi occorre verificare periodicamente l'assenza di giochi anomalo allo stesso mu ne da nga war a vérifier periodicamente saa soo ko déggee mooy nga boo saa soo toogee ba mu yàgg rek nga vérifier volant bi xool ndax amul jokko maanaam nekkul di yëngu di bouger di def loo xam ne waru ko def. La durezza dura maanaam dëgëraay dello stesso bu volant bi può essere indice di insufficiente pressione dei pneumatici mu ne loolu boo ko amee bu fekkee da ngay dawal volant bi dëgër loolu mën na laa jox indice mën na laa joxoñ pneu yi dañu amul pression bu doy maanaam air bi ñu ci def doyul indice mooy daa joxoñ pneu yi ne la air bi ci nekk doyul. Il servo sterzo idraulique bi nag non funziona se il motore è spento mu ne bu moteur bi fayee du dox. léeg-léeg gis koo xam ni suñ mbokk yi dañuy jël oto ne ci montagne di wàcc naan damay sakkanal essence fay moteur bi fay oto bi bu ko defee nag bu fekkonte ni mara di taale daa ne ci virage am na nu muy demee volant bi day dëgër ba nga xam ni pour mën a esquivare obstacle bi ne ci kanamam loolu mën naa indi problème bu mag mën naa diis kon servo sterzo moom bu fekk oto bi am na ko jarul di fay moteur bi. eccessivi giochi allo sterzo volant bi bu yëngu lu bari rendono imprecisa la traiettoria del veicolo mu ne loolu day tax véhicule bi trajectoire am du leer jub maanaam fi nga ko bëgg a jëmee mën na fa bañ a dem moom véhicule bi. La convergenza delle ruote ha influenza sulla precisione della sterzata pneu yi ñu tolloo maanaam pneu yi tolloo ci air ak ci lépp mu ne loolu day am jeexital day am influence ci booy tourner booy def sterzata booy wiñaar volant bi foo bëgg yóbbu oto mu dem fa.
se lo sterzo vibra bu fekkee volant bi dafay vibrer dafay yëngu è bene far controllare la bilanciatura delle ruote anteriori mu ne danga war a xool contrôler pneu kanam yi ndax am na bilanciatura. Il servo sterzo aiuta a controllare la traiettoria del veicolo in caso di foratura di un pneumatico mu ne servo sterzo daf lay dimbali nga contrôler trajectoire véhicule bi bu fekkente ni da ngay dawal ba mu yàgg benn pneu bënn ci pneu yi. kon mbokk yi ñu yemale ko fii képp koo xam ne daal li nga xam ne moom la ñuy def nga bëgg mu gën a xóot nga gën a mën a comprendre programme code bi mën nga ñëw contacter suñu numéro ci WhatsApp bi boo ñu bàyyee message incha allah danañ la tontu ci 389 052 8744 kon jërëjëf.